ay ci asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Moussa. Mbacke. amati nañ mbégte lool. Baye àll. jaar nañ baax a baax a baax a baax. ndeysaan ndeysaan. Baye Moussa kenn si quoi. mukk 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 mukk. Baye Moussa li ñu jaar suñu doom baay boobu. ndeysaan. mais ba ñun moom ku bëgg si quoi ko tuddee. ak koo mën a doon. dëgg la. dama koy faral di wax. ci jàng alxuraan ba wàcc. dañuy séy te bëggoo suñ tubaab. ci génn ci baat bi naan ba man bëgg suñ tubaab moo mën a gën. ndeysaan ndeysaan. parce que ci yëg-yëgu suñ tubaab yi fan nga dégg baat bi am solo. Baye Moussa amati nañ mbégte. ndeysaan. Baye Moussa li taal yi di bàyyi. ak ñu war a góorgóorlu. dëgg la. maam suñ tubaab faj yi ñoo ko nangoo. kon keneen bi wax ak defar rek fii. da nga leen di bàyyi seen wax bi ñuy jëf rek. dëgg la. léegi maam Baye Moussa xam nga dafa am ñoo xam ne man damay jàpp ne dañoo soxor am ñoo xam ne dañoo xamul. dëgg la. te soxor gi nag moo jëpp na. parce que suñ tubaab li mu am. ak li mu tàgg yonante bi. sallallahu alayhi wa sallam. maanaam yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko suñ tubaab maanaam suñ tubaab li ko yonante bi jaral. ak bu mu ji li ci ay xasida. wax ci tàgg ci yonante bi. képp ku amul képp suñ borom fu ne. suñ tubaab. barke sëñ Tuuba. foo dem ci jéelu yàlla rek fekk ñoo suñ tubaab. kon dafa am loo xam ne suñu tubaab. suñ taal ci suñ tubaab yi day gën a santaat. ndeysaan. gën a amaat pas-pas. di góorgóorlu gën a am lépp suñ tubaab. xam nga Baye Fall boobu wax ba daan ndeysaan. maanaam am na loo xam ne du waxee rajo ñu ngi ko génne suñu génn ci rajo. waaye suñ tubaab taxawu nañu koo xam ne man xam naa ne suñ tubaab ba mu ko man. ak man yi te bari naa ci morom. li ma leen di Baye Moussa. barke sëñ Tuuba. yaay wallaay du waxee rajo waaye am na loo xam ne suñ tubaab dimbali nañu taxawu ñu koo xam ne nii. man jàpp naa ne bu doon leneen dafay wax fii. dëgg la. kon Baye Moussa liñ gën a góorgóorlu. jàppaat suñ tubaab wóolu suñ tubaab. xam kan mooy suñ tubaab. dëgg la. te dam bi juba yàlla saa borom yóbbu jàmm ak salaam ci ba xaaju Moustapha ñu xool nag kenn ku ne nga xool na nga koy jaamoo suñu borom. ndeysaan. moom moo ji dëgg la. ku ñu ko tee def ku ne moom ñu seet ni ñenn ñi ne def te dama ne képp ku ne nga tàmbalee ko ci sa kër soog di dem foo jëm parce que par des fois nit ñi dañuy defee loo xam ne ni day xaw a doy waar dëgg la. ci màggal bi sax dañuy gis ñoo xam ne dañuy jël sax ñun kër duñ ko bàyyi sax ak dépense boo xam ne suñu wax jëm nañu màggal loolu de jaaduwut. te non lii yow dama gis ñu koy dund loo xam ne daf may naxari daf ñu waxtaan ak ñoom ñu xëy na sax dañuy jàppee ne leneen a tax ma leen koy wax waaw kon moo tax ñun ñëpp war nañu góorgóorlu Baye Moussa ndeysaan. man daal man dama am jublu tey moom dama doon dama woote parce que dama tàll woon rek waaye xam nga dama bàyyi maa ji ñu jël ba ndeysaan. ñu jaamu gën a xam ñu jaare mbokk taal yëpp la loolu ko ci moom la ñu koy xam ne gën nañ ko dégg lool nag waaye xam ne lépp yi ci ñu joxe rek ci lañ ne dëgg la. ñu jaar ñëpp ci dégg yëpp ndeysaan. amin barke sëñ Tuuba kookoy Baye àlla fay ndongal sëñ Seex bi yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ndeysaan Baye Xaadim Kare borom Touba Pikine ñu ngi koy siyaar bu wér a wér a wér 88 628 05 54 88 628 05 54 salaamaaleykum ndeysaan Baye yaa ngi am tawfeex ku baax kooku Mbacke Balla maa ngi la koy delloo yaaram sëñ Baye Fall wallaahi maa ngi la koy delloo fii la ëppee ndeysaan ndeysaan na wér léegi amiin barke sëñ Tuuba amiin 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 ndeysaan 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 amiin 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 wallaahi amiin incha allah ndeysaan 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 ndeysaan
dëgg la mu ko moom de ndeysaan 88 628 05 54 88 628 05 54 ndeysaan gàmm moom kenn ku ne xam ne ni borom Tuubaa ko moom Idrissa Sagna suñu mag ndeysaan suñu xarit suñu mag vie mata Idrissa Sagna ñu lay ziar bu wér ak a bëgg Cheikh Abdou Karim Mbacké waaye mbokk yi suñu sang suñu sëriñ ndeysaan sëñ Abdou Karim Mbacké borom Tuubaa Médina moom sëñ Bassirou Mbacké Fallilou am na doole ñaanoon Mbacké bala ay mu yàgg fi te wér waaw 86 28 05 54 salaamaaleykum salaamaaleykum kooku salaamaaleykum kooku jot a egsi ñu ngi ciy ziar di ziar Serigne Khadim Kare borom génn bëgg sëñ Saliou san 88 628 05 54 salaam aleykum salaam wa rahmatullah. ah borom sangay moom dama laa namm ba ah maa ngi siyaar yi ñëpp. mbaa yaa ngi am tawfeex maa ngi bu baax a yàlla na yàgg ba baax si maa ngi sant yàlla bu baax a baax. julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa ñi sallam nga xam ne ñun ñëpp képp ku julli ci nga bokk. ndax Seydina Muhammad dafay yàlla. dëgg la waaye nag Cheikhul Khadim dafa am cër boo xam ne nii mooy jiw yi. suñ ci waa kenn du ko xeex. dëgg la mais jaral na xeex. ci waa da leen a duma. dellu si waat. di sant boromam bi. ndeysaan moom kenn sëriñ ko waa. déedéet maa ngi siyaare borom réew moom ni ndeysaan maa ngi koy siyaar bu baax a baax. ndeysaan di siyaar waa Ndedel gëm tëj yëpp. soxna Ndeye Diouf. ndeysaan maa ngi koy siyaar bu baax a baax. di ko ñaanal. ndax moom ku bëgg sëriñ Tuubaa la. dëgg la dafa bëgg sëriñ Tuubaa. barki sëñ la koy wax. ndeysaan moom kenn mënu koo fay. ndax li mu wax ji rafet na. aw naw yoon. yàlla kontaan na ci. yonent bi kontaan na ci. Cheikhul Khadim bi tax mu koy wax kontaan na ci. moom ab Baye Fall la. ndeysaan moom Baye Fall la. ndeysaan waaye sëñ Moussa. ñoo ngi ñaanal képp koo xam ne nii. yaa ngi ci kaw. dégg ab Fall. ndax Lam Fall njëriñal àddina la. Lam Fall li ci nekk. koy déglu rek moo ko xam. dëgg la Lam Fall. njëriñ la loo xam ne doo fi fay ci kaw suuf. dëgg la ñoo ngi siyaare suñu àll bu baax a baax. ndeysaan di ko ñaanal. jëm Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa nga sallam xam ne nii. moo aye. ayam ji. ñëpp ko ko bëgg. dëgg la bu kenn si kenn. dëgg la képp ku di julli. Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam waaye képp ku taxaw ci jàkka ji di wax. Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam képp koo mën a baax. di wax Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nag moom ak cëram la ko yàlla jox. loolu wax ca daal. ndeysaan moo ko yóbbu maa yombal. la ko yóbbu maa yombal. moo ko santuloo yàlla boromam. dëgg la man de maa ngi ñaanal képp koo xam ne ni kon nga Seydina Muhammad. ndeysaan te Sëriñ Tuubaa de. amoon na Sëriñ Tuubaa da lay bëgg ndax moom rek la ragal yàlla boromam nag boole ku ragal yàlla nag doo jëw. ku ragal yàlla. da ngay wóolu sa bopp. dëgg la doo xool ku yóbbu ci loolu la doon. ndeysaan da ngay dundal ko ci yàlla bu baax a baax. ak ki mu nekk tey jii. dëgg la maam Thierno. maa ngi leen doon taw. ndeysaan mu ngi fi dinaa ma mel. di ci wax loo xam ne nii maanaam gàmmoon bu fi yemoo sax man ñoom gàmmoon nañu. ndeysaan te ñii na lay ñaan. te lu rafetal xol yi ànd. wax jullit
rek ci amoon. dëgg ñëpp ay jullit lañu. la. kon jullit dañoo war a ànd. ndeysaan bu kenn la nii raw kenn laal. ndeysaan man de jàpp moom ci biir julli ko dëgg la ndax ay jullit laa leen di fekk ba keroog nañ ci lu leen xañ loolu. ndeysaan dañ mu baax. yàlla na la yàlla doole jàmm. amiin amiin waaw la sama soxla sa moom ñëw tey. Mbodja daa nekk ci ay bagages yoo xam ne moom. waaye yàlla na ko yàlla def jàmm. yoo xam ne moom gars yi xam naa ne bu ñëwee samedi bii di ñëw moom. dana am lu mu indi de. alhamdulilah. ndeysaan. maa ngi xel wala yëpp nag. ndeysaan. xel maa ngi tàngaay képp koo xam ne daal yéen a ngi ci oto maa ngi lay barke Seydina moom. sallallahu alayhi wa sallam. mu jox sama soxla suñu siyaare la. ndeysaan. ndax yëpp jarul siyaare la. waay góor waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi la koy delloo bu baax yaay booy amiin ñu bokk amiin ñu bokk amiin ñu bokk wallaay du ngeen ko rëcc soxna Maam Jaara yéen faaw ma am lu ma leen may ndeysaan gëm gëm ak bëgg ci maanaam boo ma kon tekki mooy la yokk ci dégg wóolu Sëñ Tuubaa rek wóolu Sëñ Tuubaa rek wóolu Sëñ Tuubaa rek ndeysaan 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 dëgg la Maam Jaara bi ma lay jox nag waa Géejawaay nga koy jox waaw sëñ Tuubaa. Mbàkke waaw Géejawaay la def wax ndeysaan ndeysaan ñu ngi siyaare waa wax naan lépp moom. siyaare ci koo xam ne ni yaa ngi dox ci kaw boobu. ci bëgg Seydina Maam. sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa. Mbàkke addina. li ci ëpp solo mooy ànd. ànd bi nga xam ne moom la yàlla wàcc ci kaw suuf. muy Seydina Maam. nga xam ne képp ku di julli. sa xol war naa ne ci moom. kon loolu war a bokk la kenn du ko xàjjal. mun nga xaj moom kenn mënu ko dem bàyyi sa moom. rawatina nag njabootu Sëñ Tuubaa bi. la part bi nga xam ne nii moom suuf diine kaw mu ko islam fekk ko ñor. maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. ndeysaan ñu la koy def Aliou yaay siyaar. maa ngi koy siyaar bu baax a baax di ko ñaar. ndeysaan waaye ñu wax. ba Sëñ Tuubaa ñëw. ndeysaan moom itam maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. baax ci foofa bi. ndeysaan yàlla nga xam ne nii. moom daal sama ko ci lañu xaar. yàlla lu doon am ci barke alxuraan. amiin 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 waaw gars yi ñoo ne ci ginnaaw. ndeysaan waaw Fallou Gueye xaar yàlla moom. Baye Xallu mi ngi teewlu de waaye yow ne ko ñoo ngi koy ñaanal te di ko sant te di ko gërëm di jënd Sëñ Tuubaa. amiin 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 moom daal moom. am rek la koy am barke maam si am te borom daal. amiin waay maa ngi siyaar na sama sëriñ ba suñ daal tey ci dara. ndeysaan ak njabootu sëriñ am na di gëstu. ndeysaan maa ngi leen di siyaar. siyaar sëñ ma siyaar Fall ci keesoom njabootam yi. ndeysaan di leen ñaan yàlla seen jàmm. barke alxuraan. wallaay mooy sëñ bi. moom la doxee moom barke Soxna Xaliil. ndeysaan yàlla doon ñëpp jàmm ci suñu taabu. amiin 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 ndeysaan boobu Baye Alaaji Góora Njaay Sangaay borom Géejawaay ndeysaan borom dimb borom Bawol 88 628 05 54 waaye nag daayira Maam Jaara yëpp ya nekk Géejawaay ak fu daayira Maam Jaara mën a nekk rek jëlal maa leen suñu yaay yëpp waa daayira Maam Jaara yëpp rek fu ñu mën a nekk rek nañ jël 88 628 05 54 salaamaaleykum ku baax kooku ah sëñ Baye Fall
waaw ndeysaan na ami taalibe waay ndeysaan ndeysaan suñu Abdou Sam suñu mut jóob borom Yoof ndeysaan ndeysaan yëg-yëg lay waxee de himma yëg-yëg bu kawe lay waxee dëgg la tundu Kajoor ndeysaan xanaa la ko ndeysaan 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 tundu Kajoor ban ko ngaay pekkees aha ndeysaan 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 dëgg la dëgg la dëgg la incha allah jërëjëf ndeysaan suñu Baay Faal ñu ngi waaw tund Kajoor boobu dañ koy yóbbante rek la ko dalee ngay mexe ndeysaan jaar noonu jaar kuréel joor jëm yoonu Pekkees boo nee ba gëngu rek jàdd kuréel jawaar jaay ma ñaan boo génnaatee jaar noonu jëm Sëriñ Mbaar ba dem Pekkees ziar ñu fa bàyyi njaw caam boo fa rombee da ngay wéy rek jàll noonu jëm ñaaxeen ndeysaan 88 628 05 54 salaamaaleykum yaaram Mbàkke baa yaa ngi am tawfeex yàlla yàgg lool lool ndeysaan ku baax kooku sëñ Aliou Sarr ndeysaan Seydina Aline ndeysaan tawfeex ngeen di amoon ndeysaan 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 dëgg la waaw moom kay daanaka yitte ji mooy liggéeyal Serigne Touba ci bégal murid rek amiin ñu bokk amiin ndeysaan mukk ndeysaan sëñ Abdou Sarr Aliou Sarr sëñ Aliou Sarr ndeysaan taximaan Serigne Touba sa Xaadim Gueye kooku day dikk léegi incha allah ndeysaan tawfeex ak taysiir ndeysaan mu ko ndeysaan sëñ Aliou Sarr ndeysaan moom dañ koy siyaar bu baax a baax 88 628 05 54 sëñ Touba ñaanam sa borom da ko mën ñaata ñu koy dundal ba tax na lam ñaanoon wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara tofal ca wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuq hudan aw maala
rek ndeysaan 88 628 05 54 métti na waaye ñaanal na képp koo xam ne sax ci biir mbaa nga siyaare ko rek dina la sama borom jéggal la bépp rëcc rëcc bàkkaar boo mos a def kon biral ni ku sax ci liggéey Sëñ Tuubaa sama borom jéggal la say bàkkaar muy tofal ca képp koo xamante ni sopp nga ko bëgg ko war nga siyaar ko jox sa àll yàlla na la sama borom fa wërsëg wu yaatu yaatu ci saxal la ci njub da nga bañ a jeng mukk di doo yàtt ko gore tofal ca ba kullu man shatamani aw laama képp man lu ñaaw baa mu ñaañ waaye sama borom fa hëb dahoo tawbata wastislaama 88 628 05 54 salaamaaleykum. waaleykum salaam. Baye Moussa. Mbacke Baye Alla. wallaay war na fa. ñoo gën a bëgg ñoo gën a bëgg. Baye Fall ñu moomu yàlla sax borom wéral bu baax a baax a baax. amiin moom day tax Baye Fall su bëgg seen tuwaal. bu wér. moom boo taxanteeg moom jëmmam rek. da lay xam ne kii moom day dund seen tuwaal. te loolu moom sama kees la daal. Baye Gora Diagne Sangaye moom. seen tuwaal lañ koy bàyyee. dëgg la. te li ma gën a neex tey ci digganteem ak soxnaam. kon dafa am lu xaw mais am na loo xam ne li ñuy dund sa soxna di ko dund man dama ci dëgg lool. ndeysaan parce que loolu dafa am lu may dolli daal man damay bëgg loolu nekk lu ne rek. ndeysaan nga xiit ak kàngaam bi nekk ca loola. fokk lu baax loolu mooy li wér. xam nga Baye Moussa neen dañ ci du bàyyi xel. gis nga kii foofu. tout tànk nga na muy doxee noonu la koy doxalee. da nga xam ne ñoom ñaar ñi am na lu ñu suñu bokk suñu jëm. waaye yow nga xam ne suñu tubaab. ndeysaan waaye léegi yow san nga ba lu ñu war a doxee. barki Sëñ Tuubaa. Baye Moussa am na loo xam ne man de télévision yoo xam ne maa ngi sant suñu tubaab bu baax a baax a baax. parce que Cheikh Massamba. ndeysaan ci fàllu ni sama tuuta pour di su ma toogee feneen ko laay sax day toog feneen ko laay. laa ilaha illa. ki ma tuddee sama sëriñ macha allah day toog soo jël kër di jàng day jël séedé daal di jàng. ndeysaan ba fi mu ne nii ay naxataay lañ may jëndloo ba ci Cheikh Massamba. loolu lépp nag bu sama jàmbaare jibalal suñu borom la. képp ku may ñaanal nag nga ñaanal ko ñu dëgg ci sëñ Tuubaa gën maa teg ci yoon. ndeysaan Baye Alla ndeysaan waaw loolu sikku butéel bu neex lam def la saañ day xeeñ 88 628 05 54 Baye Ibrahima Noureyni Thiam journaliste bu mag bi ziar naa la borom seen news 88 628 05 54 88 kooku rëcc na 88 628 05 54 yéena moo ëpp fay jëf ndax innamal a'maalu binniyaati waaw innama li kulli imri'in maa nawaa waaleykum salaam wa rahmatullah Mbacke Balla maa la koy delloo bu wér sant ku tedd ki rek amin ñu bokk ko ku baax kooku ndeysaan sëñ Baara Jaga ndeysaan sëñ bi la sëñ Tuubaa dàq amin ñu bokk ko barke sëñ Tuubaa ndeysaan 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 amiin ndeysaan ndeysaan
waaw mi ngi soññ suba nag daje bi jëwriñ mi ngi soññ suba kër sëñ Tuubaa gi ndeysaan mu bokk ndeysaan ndeysaan amiin ñu bokk ah loolu si kuur si kuur si kuur ndeysaan ndeysaan mu ngo 88 628 05 54 88 628 mu noonu waaye faaw ma mosal Baye Gora Ndiaye dama ko gëj a dégg loolu faaw ma defal 88 628 05 54 ndeysaan salaamaaleykum Baye Alla la ilaha déglul sëñ bi ku ko xam ngi yëg ci mu ci tey ëllëg sëñ bi ku ko dund malaaka yi ñëw say nawle wala nga gën leen Mbàkke ak tey seen ndeysaan jërëjëf Baye Alla waaw dundu sëriñ bi rek ndax waaw dëgmal ko rek ndax li sëñ Muntaxa wax dafa leer ndeysaan 88 628 05 54 salaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatulah. Serigne Mbacke Mouhamed. ñu ngi di la ziar bu baax a baax. maa ngi koy delloo bu wér a wér a wér. lii dañu àll fay moom ñu fekk ci léegi. ndeysaan. di ko jox ko ziar bu joxal ko boole ku nekk lampaare wala ku déglu rek. muy fekk ci man bu muy ko bëri yëpp ñu ngi leen di jaajëfal. ndeysaan. di leen ñaar taw seen ak ay ci bàtt xaar. amiin barke sant Tuubaa. waaw te moom bëri ko ci bàttal rek pour ñu yàlla rek. yow mu suul keroog ñu ko tax a fay. dëgg la. ndax suñu borom moom li muy def léeg-léeg na ko ba yàgg kenn mu ci dara. ci ëllëg di leen xam kan mooy sëriñ bi. ndax doomu aadama bu ne dafa am ñaari fan yu suñu borom boole. dëgg la. nga gis encore nag ci am kaa yi yàlla bu ñu maata xam. wallaahi. kon bu ëllëgee dañ xam kan mooy sëriñ bi. te ñu doon soo nekk ak moom mu koy liggéeyal. nga jëlaat suuf si boobu mu doon tabaaraka li ci yëg bi mooy buur waxala ci seen xaat la ci xalaxal moo doon xayaat yëpp rek mu ayib ndeysaan Serigne Mbacke Mouhamed saa yu duggee rek jox ñu barke moom dañ koy ñaanal ak yàggam akub wéram ci barkeb borom Touba ak xasida yi ak Cheikhul Khadim barkeb turandoom ba Serigne Mbacke Mouhamed waaw mënta ñàkk saa su duggee jox ñu dars ndax kiraaman kaatibiina alal habibi yaalamuuna maa taf'aluun wallahi xib atiit kenn ku ci nekk boole nag nag ñoom yaa ngi dégg sëñ Tuubaa ba muy jokkalante ñoom di leen jël suñ ko mënee tënk comme jël leen témoin laka shukru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fi ljazirati ma yomba Omar wayal ko sëñ Mbacke Mouhamed delloo si nuñu waat fàttali ñu waat kon lu waay di jëf foo mën a nekk jàppal ni borom laa taxuzuhu sinatun wala nawm mi ngi jàkkaarloo ak yow. ndaxte moo gën ci ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la dëgmaloon waxoon na ko man zannani xayra xadimin Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa 88 628 05 54 salaamaaleykum ku baax mbaa yaa ngi am ndam ak tawféex
barki sëñ Tuuba doo ko réccu de. jara am maam Cheikh Ibrahima Fall jara am maam Cheikh Ibrahima Fall ndeysaan mbay barki sëñ Tuuba mbaa yaa ngi am tawfeex bu wér a wér a wér a wér wallaay wallaay yal na yàgg lool barki sëñ Tuuba ndeysaan ndeysaan Mbàkke barkeem rek wallaay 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 dégg naa la bu wér ndeysaan maa la koy delloo bu wér a wér a wér jërëjëf sëriñ Mbaye Niang ndeysaan kooku mooy sëriñ Mbaye Ababacar Sadiq Niang Baye Fall ndeysaan taximaanu sëriñ Touba yëpp ñu ngi leen di siyaar si Touba képp ku am foo koy féetale fu dul man zannani xayra xadimi Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman man zannani xayra xadimi Mustafa 88 628 05 54 salaamaaleykum Mbacke yaram maa ngi la koy delloo bu wér a wér a wér amin ñu bokk ak mboolem jullit ak mboolem ku jullit noo gën a bëgg ëpp naa def barki sëñ Tuuba ndeysaan sëñ góor yow day li la dal daal dal soxna Xadi Gay ndeysaan moom it daanaka fi mu toll nii moom fi mu toll nii moom mënul dara dafa am toog barki sëñ Tuuba xanaa ñu ñëw sañ kii rek waaye moom émission bi moom ba bàyyi si ak duggee moom xaw tuuti moom doy na waar ndeysaan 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 amiin waaw ndeysaan bëgg fàllu waaw wow ndeysaan amiin jërëjëf ndeysaan ñu koy doole ñaanal taw ak taysiir ci barke borom Touba doole ñaanal Serigne Abdou Karim Mbacke borom Touba Mérina moom Serigne Bassirou Mbacke Fall 88 628 05 50 man sannani xayra xadimi Mustafa fa innani ahibbuhu bi Mustafa képp kuy njort ci Serigne bi leneen moom fii la ne fii Mustafa fa innani أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله يا doole ziar bu wér a wér naka it tey sant sëñ Tuuba rek ndeysaan ku baax kooku ah léegi daa war a doon juróom ak juróom benn mbaar nag jëm kaw
ndeysaan loolu ma dem ñu ngi jéem a wax ndeysaan ndeysaan mën naa leen di kontaan loolu ñu diggee na xol waaw fii la fii la fii ndax lépp daal ci wàllu moom daal doy na waa daal yéen na loolu yéem na yéem na yéem na waaye dañuy kontaan ci wàllu bu baax a baax a baax ndeysaan waaye képp ci gis ma kàddu maa ngi jaar mhm ma ñaan la jël ci la jaar ak toog mhm ñaan la wut ci barke xale amiin barke sëñ Tuuba maa ngi jaar ñëpp ndeysaan jaar na lu leen ko ci xol ndeysaan ci fàllu bay mhm amul ko wax daal ci amiin barke sëñ Tuuba kuréel yu bëri fàtte ma ngi jaar baax a baax a baax ndeysaan non ci kër gi ma ko sama yaay dafa baal ak yaay ba sama yaay yaa aw naa am mhm sama léegi maa ngi fayal ma benn mhm loolu daal moom lu la ci bàyyi yaakaar ñu joxal ma franchement ci wàllu ko ndeysaan ay suñu saa dëgg yi noonu wallaay soxna Mariam ñoo gën a bëgg lépp lu mu nekk lampa rek mhm ñu nekk borom ci wér ban mhm ñu wër la mhm ñu yokk sa xam-xam ndeysaan te defal la jàmm ak wér bu baax a baax a baax a baax amiin amiin bàyyi ci li ñuy wax taw rek mhm doomu ñëwee kenn ko ñaan mu rëy dëgg la ñu ko ñaanal suñu xam amiin barke sëñ mu ne am waaye ni kat mhm ma ko ñaanal ndeysaan doom ko def fanam ndeysaan ndax wax de coow de xana de lii daal la dëgg la kon ñu ko ñaanal ci borom ko def fanam bu baax a baax a baax a baax amiin barke sëñ Tuuba moom ñu ngi liggéey loolu amiin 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 kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax mën ndeysaan naa ni bopp sedd laay waxee ndeysaan maa ngi dégg li sama kàddaa maa ngi lay jaar mhm di ñaanal wér di jaar suñu Abdoulaye am Ndiaye Espagne suñu Abdoulaye am Espagne mhm suñu Fallou bàyyi ma kenn képp li sama kàddaa maa lay jaar mhm di ànd ak kontaan bu baax a baax a baax wallaay fii la ëppee soxna Mariam di waat ñëpp di ñaan ñaan mën na la firim mhm ñuy dégg tamit bu fekkee tamit waxal loo xam ne du ko toog noonu ndax man moom mooy loolu oh waaye lépp ngëneel la maa ngi ci jéggi bu baax a baax a baax a baax a baax ndeysaan jaar maa ngi jaar ñu képp dañ sama daal carte daal baax na mhm maa ngi lay jaar man moom dama ñaan si mbirum guddal fan nga di yokk say xewal amiin ñu bokk amiin amiin maa ngi amiin jël xam pour dugg lépp macha allah ko seet bi lépp mhm ndeysaan ngeen amal jàmm bu baax a baax a baax a baax amiin ñu bokk amiin ñu bokk jërëjëf ñu ko seet na gën a yàgg dina leen ndeysaan amiin ñu bokk ndeysaan ndeysaan soxna Mariam moom ndeysaan dañ koy ñaanal tawfeex ak taysir ci barkeb Sëriñ Tuuba waaw danañ ko bëggal léegi ci fusti bi zarfil xasanaat waaw barke mu barkeeloo ko ci turam Sayyidatuna Mariam صلى وتسليما ليس الذي خير خليل المصطفى فإنني أحمله بمصطفى ci taximaanu Sëriñ Tuuba yi ليس الذي خير خليل المصطفى dañ may tax sax bëgg a dawal فإنه dañuy jàpp l'enfant di dawal yaram yi tàng ñu téye direction bi ni jàkk seen kanam gisatuñu déggatuñu loolu dal seen kanam bi rek lañ def waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi dal lay ziar bu wér a wér sëñ Souleymane ndeysaan Baye Souley maa ngi yow sëñ lay xam nga li ci soog borom xam-xam waaw maa xam nga ko xam naa ko bu baax moo tax ma ko doo ko réccu de waaw topp naa ko wér ak képp ku mel ni moom la barki sëñ Tuuba ndax almar ma man ahab kenn ku nekk ak ka nga sopp ël fu ko seen seen ndokk bi muy borom xam-xam ndokk bi muy murit kontaan naa bu baax fi ma ko nii rek nga koy àll ko waxee sama melokaan jeex nekk débat lu waral loolu waaw jaar li nga def am na solo loolu baax na loolu ci xol waaw bëgg ñu dina bëgg sëñ ko wax ndeysaan ndeysaan jaar bu baax a baax waaw ñu jaar àll ko ñoom sëñ bi war a gën a jaay jaay rek ak baaxal ñu sëñ ñoom tuur yoo xam wóolu bu baax la maa man ci laa def yow la yof yof ndeysaan baaxal ñu sëñ ñoom ñoom sëñ ñoom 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 ñëpp ñëpp kontaan loolu yow yàlla suñu borom taw bu baax la amiin ñu ko amiin jërëjëf jërëjëf tawfeex ak tey seen ndeysaan amiin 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 waaw kookoy Sëriñ Souleymane di ko ñaanal barke gën ci yàlla Souleymane waaye góor ga
sëñ xarit la dina mos a fàttali bu baax a baax bu wér daa bokk ci ñun kenn ci ñun bëgg sëñ Saliou lool ñaanal borom dolli la ko ak dala ma man waan misli kullu wali madado madal la dama yamba fu ne tagg fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam madado inda unasi dalwa maham kafani albida wa sama minni lay khidmatun khala samat rawdatu ila alqiyam musimat lu ne wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ko rek déggal علي رضوان الذي أحلامي رضي عني سته أبو الحسن علي رضوان يخلد العسل رضي عني سته تيجاني علي رضوان الرجال رضي عني خلفاء الأرباب تريد القرب man lam yakun yàlla fal kari ñooñu gërëm nañ sëñ bi keneen ku ko gërëmul yow la wallahi jasallahu mustafa xayral jaza kama taqabbala wahdan an jaza salatu man karamu yaqani ala allati dun mira alkhayri salatu man karamu yaqani ala allati 86 05 54 ñuy wéy rek tuuti bégal mbokk yi yàgg ndax waxtu xëju ci cate ñu dollee fàttali waat tey laa biirante waat bëgg Sëriñ Tuubaa rek ka fi des doy na jaamu yàlla na Cheikh Mouhamadou Mountakha soññee woon te dimbali ñu ko mi sax ci jaamu yàlla liggéeyalee ko sëriñ bi waaye liggéeyal sëriñ bi jaamoo ko yàlla déggin bu wér a wér la laaj te ku ko ci doo koy tuddee ndax ku jël sa lépp dugal ko ci biir moom léppam dañ koo validé kenn du la contrôlé te nekk ci biiram mooy jaar ca na nga xam ne noonu la la ko joxañee ndéem yaa ngi ci kenn du la contrôlé ci lenn mooy sa lépp la ñuy validé إلى حساب بالجود منك يا الله قدست السر يا قدوس مرتجيا صابر مسل مسل لبم عني وعنك رضيت الدهر يا الله منكم أي جمواي أنت السلام الذي سلمت كل يمين yàlla mi ko muccal jàmmal ko ci lépp ci ayib yi torox la gune torox na ko ci suñu borom wàcce boppam ci ne ngir jaamoo ko yàlla kennal yàlla borom waaye nag def tawassul ci sàngam ba te mooy sallallahu alayhi wa sallam mi borom weer yi ñu ne استوائك حبيب سرا إلى الجنات يا الله كلمة يا الله أنت العزيز الذي أبغي بعزته عزا يخلد للتكريم يا الله خذا يخلدني تكريم أجبرت لي إنك الجبار دولقا أجبرت لي إنك الجبار دونني كل العدا بالذي
يا خالق كبر بلا أناس يا متكاثر ذلكم يا الله يا خالق الخفير خدك بين بش بيد يديك ميو فتحت كل باب كنت فاتحه أولياء يا فتح يا الله علمتني الغيب حتى صرت متبعا أنت العليم الذي علمت يا الله ديسان موي نونو بش بيد ني ديك يا ملك الملك دي وسعت دون جوان في الملك والملكوت الدهر يا الله كون لا ني سي توا ديسان كندو 88 628 05 54 soxna Mariam borom ñetti baal jëlal fusti bi yow laa ko may salaamaaleykum Mbacke Sëriñ Souleymane amiin ñu bokk barke Sëriñ Tuubaa ndox rek waaw jéem jaay nag jaayante boo xamante ni moom jaayante moom nag rek vingt-huit 628 05 50 mu ngi waxtu waa ngi jëm ci cate doole waay rek gàmmu gi fu ko waaye di gàmmoo rek yàlla nañ ko def jën dëppoog sunna ñu Sëriñ Tuubaa sante ñu dolli ci làq ngërëmam moom te moom ngërëmam mooy ngërëmal sallallahu alayhi wa sallam wala te yooyu yëpp yaa ngi làq ngërëmal suñu borom ndax buntu yërmande suñu borom mooy yimmi jooji di sallallahu alayhi wa sallam lu waay di sàkku ci yàlla te jaaroo ko ci moom doo ko am kon ndokk bi ci sëñ baay ñu saf ci sàppo ba far moom mu doon ma ko nag 88 628 05 54 88 628 05 54 ñu war a tëj rek war a tàggatoo tàggoo bu du tàqali ko taw gàmmu gi nag ñun murit nee naa ñun noo moom gàmmu ndax lu ne Sëñ Tuubaa wax na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam محمد سيد سادات جملته صلى عليه بتسليم كما عبد حاز الأمين من المولى نبوته خدما وآد في صلصال بدا محمد خير من يمشي على قدمه ومحمد خير من لله قد سجدا كن صدقنا ينتبه جن
suñu yàlla bind ngay doxee ak tànk ci kaw suuf lépp luy dox ci kaw suuf tey sujootal suñu borom wallaay moo la gën ba ko Sëriñ Tuubaa xamee la jaayante ak moom jaayante goo xam ne mahabbatiyal muxtaar sayyidana xubbil maghaniya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadin fidaa'u lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada Sëriñ Njaga Faal jaayante boobu yi moo tax Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu dem koo xam ndeysaan jaayante woon jaayante bu mel noonu nii noonu ci biir sama dégg sax Sëriñ Moussa parce que ku ci wax ay kàddu nee ko woon bu fekkee ne jaar tour deret bu fekkee ne fi mu tolloon nañ ca kon lii yaakaar naa ne kon teel a daanu la waaw war na ma faagagal ñu bëri waaw loolu rek ne li ma Sëriñ Tuubaa ma teg ci sama li ma wax te gisagu ma ko la gërëm ne ko bu ma yoroon kaasu café mu wóor ma ne lii kaasu café la ba nattali ma ma Sëriñ Tuubaa wax te gisagu ma ko moom la gërëm Sëriñ Tuubaa dogal yàlla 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 tax feex ku bëgg Sëriñ Tuubaa am na kon nag jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf liggéey baa ngoog liggéey baa ngoog 122 05 54 benn mbaa ñaari auditeur rek ñu ànd te jëndoo jotaay bi tàggoo lu taxali ko ndeysaan Sëriñ Njaga Faal ndeysaan Baye Ndam Fall dama lay beral siyaar waaye sama ik fii nii bi na mat sax laa bëgg na mat sëkk waaye dimbalee ma loolu dama koy yelwaan ndeysaan وأبدا أغنى يدي أرادي دلال لما kon mbokk yi mu ngi noonu du ma tàggatoo te fayuma bor bii nga xam ne moom su ma ko joxe kon mbokk yi mu ngi noonu ku tàbbi rek ñu ànd tëjandoo jataay bi ndeysaan ku tàbbi rek ñu ànd tëjoo Sëriñ Mbàkke Mouhamed dolli naa la bégal bég ci yow bu wéré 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 barke borom Touba di ziar suñu yaay soxna yaa Xadi Waale Fall bàyyi si yaa ko mbokk nga xam ne bi njëkkataat bi jëwriñ Ibrahima Gueye borom Comico ndeysaan 88 628 05 54 asalaamaaleykum bismillah kooku de egsi wul xanaa bu ñëwaatee ñu ànd moom di tëjandoo moom jaay bi di ziar waa kër sëñ Mbay Sarr yëpp rek barki sëñ Touba ziar suñu yaay soxna Adja Ndey Diouf borom Touba Ngor jëriñ Mbay Maguette Ndiaye Baye Fall jëwriñ Baye Aline Badara Fall ndeysaan maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax ak Serigne Ibrahima Gueye dugaat ndeysaan Serigne Abdou Dieye ndeysaan bu siyaar nañ lu bu wér caaro yi Serigne Maguette Ndiaye duñ ko fàtte mukk soxna Khady Gueye soxna Mariam Dieye waaye jëwriñ Youssou borom ginnaaw la duñ ko fàtte kenn bu sama yaay yaa ko Fall ak
moom Serigne Abdou Thiam ak Serigne Assane Ciss ak kër Maodo Maam Cheikh 88 628 05 54 salaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw sëñ Moussa Thiam. sëñ Saliou. waaw. yow sama ne ma lool waaye sang bi. sëñ Saliou sëñ Saliou sëñ ah Saliou. ñun ñii de ñun ñii jàng vraiment ko dana lool waaye. barki sëñ Bamba ndeysaan. ñun de xoolal gis nga ren ji moom maa ngi moom. dañ lay jàngaloon. dañ lay jàngalaat ci gàmmu gi. laa ilaha illallah. parce que fu laay bu ñuy baara moom soxal dina gën a seen. ndeysaan ndeysaan. donc li nga bëgg moom. yàlla na sëñ Tuubaa ko waay. amiin ñu bokk ko sëñ Saliou. yàlla mel ni fan ak wër. xam nga li ma gën a bëgg daal. amaat. saa yu ma yeewoo. tàllal cër yi mu tàlli. xel mi ànd ak man ma yokk bëgg sëñ Tuubaa gi di doole ko. dëgg la est-ce que yaa ngi dugg yow sax bu yow maa ngi bëgg yaa ngi déglu maa ngi bëgg yaa ngi déglu. bu baax a baax a baax. jeex na loolu kay moom xam nga yàlla xam nga damaa moo teg it damaa assuré. léegi loolu kay damaa suuf kay damaa su ne yéen ñuy teg nag. yow kay xool del topp lam faal rek mooy bu 9h yi 9h. waaw moom laa def day wala ma de. mais ñoo ko jàng man laa wax. dëgg la Hizbut Tarqiyyah Daaru waaw Xudoos. ok. ndeysaan. wala nga daa yow si fu naa jàmm. ni ko bëggee daa yow si gàmmu gi. boo ñëwaatee daa doon maa comme noonu nga yaamaate. ndeysaan ndeysaan. wala baale moom. yàlla yàlla def yoonu jàmm dafa jàmm ñëw jàmm rek. amiin barke sëñ Tuuba. ci barke borom gàmmu gi. amiin barke sëñ Tuuba. dama di barke seen amoon dama ak yaakaar yow dégg nga amiin amiin. ak tamit gën a ñaan mu taxaw ak loolu tan wuro ak ke jom pal dama bi dogal dama feral yow ak loolu ak dama rek wuro amiin amiin. wala do mu ta jam barke. dina gën a ñaan daal di jam barke sëñ Tuuba nga yàggal ci wér rek yow. jërëjëf incha allah moom fexe na ba ñëw baax rek. incha allah. jërëjëf. mais gars yi xam nga lu ma bëgg ñu jàngalaat ma ko. waaw. lu ñu jàngoon bu yàgg naa di sëñ Cissé bi. waaw xam naa ko yow. xam naa ko ngay wax. ndeysaan. waaw yi nga def ko lépp xolal am na bàyyi lu. waaw waaw. am na bàyyi Cheikh Lo. am na bàyyi May Bey. am na sëñ Dame Lo. yaa ngi ci tànn bu la neex. sëñ Mbacke Fall. waaw sëñ Mbacke Fall bu xam ne yéen a ko bëri. sëñ Mbacke Jaxate. voilà. man xanaa bu ma la toppee léegi ma mën a jàng xanaa. moom laa lay wax. ndeysaan ñaanal mu mën a jàng xasida. naa gën a ñaan rek. amiin barke sëñ Touba. Seydou Ndiaye yow. man daal ma saa dem Touba. incha allah. di déglu di ma après nag vraiment mu ko vraiment ñu dem Mbaro commencé jàngi. xam nga yow jàng nga soxla rek foofu jàngal la ko. man de xam naa da nga ma fa fekk ndax bu ma noppee fii nii maa ngi ci yoon bi nii. nii tey jii nii. fajar gi kay incha allah am naa jant ñaan naa ko jant fenkee fa. ah jërëjëf Thiam yàlla def seen jàmm rek. amiin barke sëñ Touba. jërëjëf Thiam. incha allah. vraiment yàlla def vraiment daal moom ni nga ko bëggee daal moom la koy jàngale ci gàmmu. incha allah. jërëjëf daal yow nañ fexe ba recevoir Touba rek incha allah jërëjëf. bu soobee sëriñ bi incha allah. jërëjëf waay incha allah yàlla may yoon jàmm waay. amiin amiin amiin. jërëjëf waay vraiment yàlla jàmm lool tànn. amiin amiin amiin. man sama xol sedd lool ci yow waay. wallahi fii la ëppee Baye Sall. jërëjëf ndax yéen lañ fi nekkal. ndeysaan. lan la suñu baax waxoon. gis nga lan la ñu waxoon kàlla du jiitu baax. déedéet. gis nga Paa Ly ko sëriñam. ndeysaan. gis nag moom lépp nag moom loolu su sëriñ def dama yow ngay def lu ma tere na koy bàyyi. dëgg la. waaye yow dama su ma baaxu leer. te bu ma jàmm lu munul soo mënee nga def soo mënul nga bàyyi. dëgg la. sama ko jàng noo koy fay. dëgg la. voilà du mu nekk. ndeysaan ndeysaan. ndax kuy laajtee. ndeysaan kuy laajte loo mos a leer moo taxoon suñu borom digaloon ñu fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun. kon ndokk jëwriñ jooju sopp sëñ Jili Abdou Khader mbaa sëñ Xaadim Njaay Kayaar mbaa ba Abdourahmane Ndaw mbaa sëriñ Xasan Mbay ak mboolem borom xam-xam yi wax xam-xam bu am njariñ bu lay junj ci yokk sa bëgg ci sëriñ bi ak nooy def ba mën a dégg sa diine kon ñoo jara sopp waaye xam-xam la yóbbu ci werante ak dàggasante ak bëgg wone daraja ne am nga xam-xam boobu xam-xam day rey xol ndax jàngoo ko te yàlla tax ndax inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun xam-xam bu la yóbbuwul ci ragal yàlla
sa borom mi la sàkk lu xam-xam ba bari lool donte da nga jeexal daa yëpp naan ko soccoo xalima yi xam ba àllu yëpp ba fu la waay fëgg nga jóg xam-xam ba su amul ragal yàlla kahaba in mansura amul njariñ kon ñun ndokk ñun ñi nga xam ne ay murid lañ sooyu nga xam ne ki ñu am kenn amu ko barke Sëñ Tuubaa 88 628 05 54 asalaamaaleykum Mbacke waaw sëñ maam amin ñoo ko ñun ñëpp barke Sëñ Tuubaa amin macha allah man li ñu ci gën a daaneel nag mooy wax dëgg ne la xasaay yi ngay tëgg maanaam li ci sëriñ Tuubaa wax nga koy leeral. ndeysaan loolu daal neex na ma lool bari doon taw sëriñ bi dégg ko sax yombut. neex na ma lool. ndeysaan ndax xam naa ne daal wax dëgg ne la. sëriñ Tuubaa daal kenn xamul lu mu doon. déedéet. soo andi nam daal comme ni nga ko waxee daal kawe na ba du hadiis ak alxuraan. loolu rek moo wér. moom ci jëmmi boppam. waaw xaaban maqaami an siwal baaxil karim wa innani abdun xadimullahi waxu moom bindam moom kawe na. moom ci boppam moom rek. waaw ku dul sa borom mi ko sàkk ak jëwriñam jëm doon liggéey xamoo maqaamu si Tuubaa kenn ku dul moom jërëjëf sëñ Tuubaa bu baax a baax. amiin barke sëñ Tuubaa wallaahi naa ci yow baax. jërëjëf yàlla nga am leen sëriñ Tuubaa. ñu bokk ko jërëjëf moo leen képp ku dégg suñu kàddu rek. ñu lay daggaanal ci barke Seexul Xadiim ñu la defal la taw saa ak ngërëm sëriñ Tuubaa. daal nekk te doomu moo tax ñu daal billaahi. fi la ëppee barke sëñ Tuubaa wallaay fi la ëppee jërëjëf sëñ Maam Góor ndeysaan ñu koy sant bu baax Serigne Fallou Ndiaye waaw sama xarit waaw sama jëwriñ borom Hizbut Tarqiyyah sama jànkat waaw moom dama koy yóbbante ci jëwriñ Ousmane Abdou Ndiaye rek jëwriñ Serigne Fallou Ndiaye siyaar naa la bu baax a baax di la ñaanal tawfeexu xasida yi ci barkeb Serigne Touba waaw ndeysaan tawfeex bu gis Sëñ Tuubaa am na ci xasida yi rek man mën a xam sëñ bi ci xasida yi rek kenn du mën a dëggale ci xasida yi rek waaye moom bi dama ne xaalis la wax yàgg na la wax loolu moom fii nekk ci liggéey xasida ci xasida yi loolu ci biir sama diggante sax si Moussa Moussa ku ci wax ay kàddu nee ko woon bu fekkente ne jaar tour deret bu fekkente ne activité toll nañ ci kon nii yaakaar naa ne ku teel a daan la waaw wax na ma faagagal ñu bëri waaw loolu rek ne gëm Sëñ Tuubaa rek li ma Sëriñ Tuubaa wax ma teg chambre leen ma wax te gisaguma la gën a gëm ne ko bu ma yoroon kaasu café mu wóor ma ne lii kaasu café la ba nattalu ma la ma Sëriñ Tuubaa wax te gisaguma moom la gën a gëm. tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na kon nag jërë ngeen jëf liggéey baa ngo am benn xamante bu wax liggéey Sëñ Tuubaa ñoom ñëpp cee nekk cee ñu xëy yi kon
nekk leen ci rek day gën a neex rek day gën a sell baaje na rek nag bu leen déglu ñu di jëme ci lii sëy bi ku ko xam mucc nga yëg ci mucc tey nag sëy bi ku ko dund mën a ñëw say nawle wala nga gën leen waaw dëgg la waaw léegi sëñ bi wax nga déglu ko baax li ma wax ne léegi mu wax ne ak taal bi rek léegi ñëw bi mooy li ngay def moom sëñ Tuubaa ci boppam nee sëñ bi nee na ba nee na ba Jolof moom sëñ Modou Sala ak sëñ Badou Mine ak sëñ Massamba Mbacké ak sëñ Mor Rokhaya ñoom ñeent waaw sëñ bi ne leen nee dama leen bëgg lay biir dama bëgg ngeen xam ne man nii dama bëgg ngeen xam ne man sëñ Tuubaa nii amu rak amu jarbaat amu doom lii fi ne ko fi wucci may sa mag di sa nijaay di sa baay mu ci ngi suñu dara mu ci lu ñu dara kon nag ñoo ko wucci ma ñoo ko wucci ñu ñëpp ba dégg fu ñu ñëpp lu loolu ko nit ñi di ba nit ñi ne moom Alaaji Fallu Mbakke mi bi sa ko jox sëñ Tuubaa ne ko suñu diggante ñu ko xam ak ñu leen ne ko li nga xam ne dañ ko tudd diggante ñu ak ñu leen la yéen ko yëndi ko li am mu waawee ne jaay la ko yëndi ko rek li nga xam ne moom la ko jënd man nag mo ki ñu dina moom ka jaay ba jënd ko mo ko fa ko taw ga yi kon nag man fi ma ne kon nag yow moom fi ma ne mo doom ñu doon bàyyi ko ne du doom bi ma ko doon bàyyi ko ndax mbay mu tay bu ci ndax mu tay moom dara maa ngi fi rek mais moom di daa ma ci ma mu sëñ Tuubaa ni ngi fi rek maa ngi fi rek ni ci wala mu ci biir waaw mu ci biir sëñ Tuubaa mu ci biir sëñ Tuubaa loolu mo do sama la sëñ bi bu ko doon bàyyi nga xamul bàyyi yàlla sëñ Tuubaa mooy suñu bàyyi ñi ñëpp ko ne mu tay wi tax mu Cheikh do mais du tay ko Cheikh do ko Cheikh do lépp ko ci ak tay rek mu tay wi su tay sax mo daal ko ci biir sëñ Tuubaa rek mo daal sëñ Tuubaa dafa dugg rek sëñ Tuubaa rek foofu la dafa di sëñ Tuubaa rek ngeen nekk foofu yéen ngeen nekk foofu da ngeen nekk foofu seen jëbal suñu bopp waaw ne sëñ Modou Xabaar mi ngi jëbalaat yéen ñëpp ngeen wax si jëbalaat baax daa leen seen loxo yéen ñëpp jëbalaat baax jërëjëf sëñ Ba sëñ Tuubaa rek ay murid la loo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg loolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko rek wóolu sëñ Tuubaa rek li ma sëriñ Tuubaa wax ma teg sànq li ma wax te gisaguma ko nag rek ñàkk bu ma yoroon kaasu café mu wóor ma ne lii kaasu café la ba nattali ma la ma sëriñ Tuubaa wax te gisaguma ko moom la rek sëñ Tuubaa fukki sëfoor ci benn kaar benn sëfoor lay daw sëñ Bamba képp ku ñu dendale ak sëñ Tuubaa rek ndeysaan mu ngoog képp ku ñuy dendaleeg Serigne Touba nax nañ la kooku mu noonu képp koo xam ne tàbbi nga ndeysaan jëriñ Abdou Thiam ñu Fall mu toogaloon jëriñ Abdou Serigne Dambay taximan Serigne Aliou Sarr waaye fàtte moom Serigne Bara Gadiaga soxna Marème Mbaye borom ñetti mbaar jëriñ Souleymane suñu yaay soxna yaa Xadi Waali Fall suñu yaay yaa Daba Fall soxna Awa Seen soxna Adja Ndey Diouf ak mboolem suñu baay Fallou Gaye Baye Saliou Gaye ak ñi nga xam ne ñu ngi doon topp ci internet bi ci www.lamfal.tv ak ñu ngi doon topp ci canal bi canal 466 boo ko amee rek boo def ci jàpp Lamp Fall ndéem yaa ngi ci barab boo xam ne fréquence bi egsi woon ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp ci page Facebook bi ndax ñi ngi ci barab bi sore ba nekk ci yitte yoo xam ni ñoom foofooy gën a jaww xeexe ci ñoom danañ ko fa am en direct émission bi lii fasante ko nag jëriñ Ismaïl Seck France ziar nañ ko bu baax Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Aliou Bada Fall ak Serigne Dame Fall Serigne Ousmane Noureyni Thiam journaliste bu mag bi ak seen news fàtte wuñu suñu Serigne
suñu sang Serigne Abdou Karim Mbacke borom Touba Mérina moom Serigne Bassirou Mbacke Fall moom it day topp jotaay bi di yëglu ci anam bu nekk mi ngi koy topp message bi yegg si na Mbacke Balla fàttewuñu Serigne Mbaye Ndiaye soxna Khady Gueye Serigne Maguette fàttewuñu ko fàttewuma jëwriñ Baye Abdou Gueye ba faa ko lambaay sama jëwriñ ña fa nekk yëpp rek mu ndokkee leen doole leen ñaanal tawfeex waaye Baye Saliou borom Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos du ma ko mës a fàtte ku bëgg Sëñ Tuubaa te bëgg mboolem murid yi te dolli di leen ñaanal tawfeex soxna ndaw ndaw du ma ko fàtte mukk barke borom Tuubaa man lam yakun anni yarda fal karim ndeysaan Serigne Ndiaga Fall ak Serigne Abdou Faye xëse borom Gunjaan def lu am solo inshallah danaa leen ko tegtal gaaw bi dëgg ma ak Serigne Ndiaga Fall génn lu bees tax wala ndeysaan ci gàmmu gi di ci kañ yonante bi waaye jagleel ko maam Abdoul Aziz Sy Dabakh xam lépp da ciy jublu wa'tasimu bi hablillahi jami'an ndeysaan Serigne Ndiaga ziar nañ la bu wér a wér ñoom te daa bëgg émission bi di ko topp ndeysaan kon mbokk yi mi ngi noonu ñuy jéggalu ñëpp ci bépp kàddu boo xam ne bàyyi ko na fi noonu te doon rëcci ba yow mi loolu jàpp nga ni mënoon nañoo gën a jooyantiwaat kàddu googu yi day mu gën a jub tuubal nañ la ko bu wér a wér ci teggin bi jàppee ko sa mat rek te xam ne ñun ñuy dul mat ak matadi la ak xiir la ak bëgg Sëñ Tuubaa bu fes ci xol bi ba làmmiñ bu koy tudd day xeer nga xam ne yàlla rek a mat yow mi jàpp ni ñun kàddu googu yi day war ñu ko woon génne noonu tuubal nañ la ko jéggalu ñu jare ko sa mat ndax alkamaalu lillah yàlla rek a mat kon doole ñaanal képp koo xam ne tàbbi nga ci kaw mbaa nga jaar ci Facebook bi mbaa nga jaar ci lii nga xam ne mooy SMS ci téléphone bi maa ngi lay ñaan njëgu crédit bi nga fàggu yàlla na ko suñu borom ful ci barkeb Serigne Touba loolu la suñu borom doon wax wa ma anfaqtum min xayrin fa huwa yuxlifuhu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu képp ku jële dara ci barab ci sa alal lu mu mën a doon nga financé ko ci mbir te rek tax ndeysaan moom moo la fay wutal leneen kon mu ngi noonu ñu ngi wàcc foofu kàddu yi fas yéene leen a tàggoo bu du taxali ko di leen dig ab daje incha allah gaaw ak jàmm ci kàttan suñu borom lu mooy loolu itam maa ngi leen di dollee ñaanal fanaanu jàmm yal na leen ko sama borom defal ñu ko ci barke borom Tuuba jërë nga jëf Serigne Bamba